Baataan français yi naa ko vocabulaire peuple mooy fere maanaam mbooloom nit ñu bokk genn mboolaay gu ñu nekk bokk mbaax tubaab naa ko coutume. Citoyen mooy ma réew maanaam ku dëkk cim réew am fa réewte te mooy nationalité bu koy jox ak xam. Impôt mooy galak mooy lu nit ki warloo ak càmm gi te mooy état bi aju ci yaxantu gi muy def maanaam commerce bi muy def di fay xaalis càmm gi te mooy état bi. Taxe mooy kumbal maanaam njëg loo war a fay ginnaaw bi nga jëfandikoo mbir ba noppi. Saw làkk mooy sa bopp ku doyadil saw làkk doyadil nga sa bopp te Seex Anta newoon na làkku jàmburu deesu ci génte bàyyi ci xel am na solo.